tapet baaxul bàyyi ci kër baaxul bàyyi ci àll parce que bu tiitee mën na laa rey tapet buy calculer je pense que li fi am war na mën a motiver ku ne soxlawul kenn di la motiver li fi am gaayim doole bi am Ousmane Sonko ñëw teg muy accuser mu indi sans preuve teg Adji Sarr di accusatrice mu indi sans preuve teg déggu leen wolof bi de wala xawma France dama ne Ousmane Sonko l'accusé ñu accusé ko mu indi sans preuve teg Adji Sarr di accusatrice mu indi sans preuve Ousmane Sonko sans preuve Adji Sarr indi sans preuve Ousmane Sonko indi plus de 100 preuves Adji Sarr indi 100 preuves loxo neen ak gémmiñ gu dang di dugal ka teg au lieu ñu def non-lieu ñu jël ko ne dañ koy yóbbu procès kooku yaakaar naa ni loolu rek bu fekkee mënul révolter la doomu aadama bu fekkee mënu ko motiver kooku mala la dara mënu ko motiver man loolu moo ma motiver injustice boobu moo ma motiver may wax boobu ba léegi bu fekkee ni yow da ngaa soxla ñu lay motiver waat malgré injustice bu nga gis yëpp njaayum doole bu nga gis yëpp ngay xaaraat ku la motiver yow mala yeeyam kenn du mënu la motiver donc bu ñu caaganee caaxaan ba ñu yenu Ousmane Sonko buñ ko bëggoon acquitté nañ ko bu yàgg kon non-lieu la buñ ko bëggoon bàyyi kon bàyyi nañ ko bu yàgg parce que 100 preuve la indi Adji Sarr indi 100 preuve ñu jël ko di ko yóbbu kon yóbbuñu caaxaane wuñ ko jël seen xaalis def ko financé loolu kon defuñu ko ci caaxaan ngeen xam ni xawma kañ la ñuy jóg taxaw mais wallahi dañuy xëy indil la jour procès te noonu la ko Ousmane Sonko di déggee ñu sànni ko date bi mu daw ñëwaat waxaat ak yéen ne leen nee nañ tel jour ci mois de mars la ñuy koy defee mu wax leen ko ngeen génn boo leen génnul it dañuy dem procès te bu ñu demee nañ ko condamné Ousmane Sonko bu yanoo candidature am yóbbul jox Badio loolu lañ ko fa tegee invalidé kese ku ci nekk léegi liggéey nga ci sa rôle Omar Maham Diallo yow luñ la tegal ci preuve bul jël lépp naxasal ko caaxaane ko foowee ko jëlal yow ak procureur de la république Hamadi ngeen yóbbu ko procès def nañ ko ñoom pare nañ ci encaissé nañ seen 200 millions seeni terrain tout Hamadi moom ma ngi cay mandé jamono ji ak tëddee ay jigéen Hamadi Diouf moom du sur ma ngi cay mandé ak tëddee jigéen am nañ ay terrain ku ci nekk jot nga sa compte 200 millions rond ñooñu pare nañ ci léegi kan la des ci ñi nga xam ni mooy ñoo war a juger Ousmane Sonko ñooñu it tegal nañ leen seen li ñu war a lekk mais lenn lañ leen sant egsi ba fii mu fexe leen ba taqal ko ba condamné ko ñooñu tam dinañ ko liggéey nañ ko liggéeyewul nañu def ba def ko Khalifa Sall bu fa taxawee dinañ ko def nañ defoon Khalifa Sall nañu def ki nga xam ni moom mooy Karim Wade dinañ ko defee noonu moom mii nga xam ni mooy Ousmane Sonko nañu def ba def ko ay moroomam dinañ ko defee bés bu taxawee foofu dinañ ko def moom it te du ko rëcc ndax ñooñu ko def Khalifa Sall ñooñu deewuñ ñoom ñoo fa toog di ko xaar moom bu ñëwee ñu dugalaat ko abattoir fees ko bés bu fa duggee donc ba ñu kooku bu pare dañ koy delloo këyitama dañ koy condamné jox ko ay këyitam mu dem ñibbi foog ne moo rey gaay deka jour mu waree ñëw nag pour déposer candidature conseil constitutionnel monté léppam teg Badio Camara ñu ne ko yow yaa ci des exécution Badio lépp set na Hamadi liggéey na liggéey bu rafet Omar Maham liggéey na liggéey bu rafet jox nañ ko juge yi ñoom tamit juge si et cetera jox nañ leen liggéey nañ ci liggéey yu rafet donc yow yaa ci des invalidé mu jeex moo leen gën a sadik moom it Badio ab bandi la ak te moom day toxi booram moom it naan ay sàngara moom boor la ci boole Hamadi du tox boor moom naan sàngara caga Badio moom xamewuñ ko jigéen mais naan sàngara ak toxuñ boobu moom Badio da koy def moom mu dóoree ay onjem ba dëgër ba boobu wow mu ñëw taxaw ne
ah candidature Ousmane Sonko dañ ko accusé de viol loolu chambre criminelle la de viol suivi de violence donc accusé nañ ko condamné nañ ko donc irrecevabilité bi mi ngi nii invalidation de sa candidature mi ngi nii moom tam taxawee ne le parce que moom loolu mooy mission ku ci nekk am na loolu Macky Sall jox nga war ko matal ba mu mat sëkk pour jot sa xaalis jot sa sécurité ñooñu ñëpp may wax ni dañoo am ay sécurité Badio Camara élément GIGN ñoo koy garder armé jusqu'aux dents am na chauffeur ku nekk ci kanam ka ngay gis élément GIGN la Badio ci ginnaaw lay topp all time ñoom ñëpp ñi ngi ay chauffeur ñi ngi ñoom seen biir ak élément GIGN wala BIP yu armé wu di leen topp te kenn attaqué gu leen pour muy clair ku ci nekk dafa am lu ñu la sant dafa am lu ñu la jox mission ba pare protéger la en attendant pour ngeen xamee ko noonu donc ngeen jàpp ni comme ni ma leen ko waxee xaw ma kañ ngeen di xaar loolu ci ñun la descend xaw ma kañ la ñuy xaar pour fippu waaye nañ moytoo fippoo ci médecin après la mort maa ngi leen koy waxaat encore attention les gars nañ moytoo fippoo ci moment bu ñuy woowee docteur après la mort nañ moytoo jóg jël sañu briquet essence almet pneu ci moment bi nga xam ni jaan romb na ñu topp ci watat ba di dóor nañ moytu loolu bu baax a baax nañ def beaucoup attention bu ñu yeexee ñàkk romb ko rëccu la yeex ñàkk la dama ne lii xeex bii yeex ñàkk la romb ko rëccu la xef xippi dee xom lu ñuy xaar waaye jàpp leen ni ñoom it ñi ngi ñuy calculer bu baax dofu ñu jinne jàpp leen xam nañ ban moment la ñuy pousse pion dofu ñu de du ñuy ngaaka de ay teg ñoo fa nekk